Ben on the track. Awadi Supendan, un international. Voilà que le monde connaît un ennemi. Quand l'épidémie est générale, c'est la pandémie. Pour le moment, la solution c'est rester confiné. Se laver les mains à tout moment, ne pas contaminer. Bissim la ni de Tidor, de l'Usakuyam. Dignan y a le fond d'angoulou, le poulou n'koyam. Si t'as né de yak, kelou, di sopi khalat. Di fiwili, andoun, dalboum. Ñoo ngi fi Coumba Dieng ñu gën ko xam ci madame Dir présidente Touba Dieng wax bis ko wess li waral suñu téway défé na ni covid bi ku nek dégg nako ndax boy na nopp nit ñi légui nak ville de Dakar mo andan ak collectivité mutualiste ñewon fi tay yo défé fi sen lancement caravane sensibilisation parce que ku nek xam na fièvre bi bañ né nañ dund ak virus ba tay gis nañ ni mu démé masque respecté tuñu ko waxtan wax nañ ba sonu comité de riposte ligé nañ baajé ñu ligé nañ suñu disig nak am ci taux bo xamanteni peut-être ville de Dakar motax mu visé ñew fi pour appuyer ñu ñu mëna dugg ci population bi waxtanaat ak nit ñi fi ñu tollu ci actualité bi lolu mo ñu fi dajala tay ñun baajéni ak tous les acteurs communautaires Croix Rouge volontaires ville ñu ñew pour and duggando ci population bi sensibiliser len ñun ba covid commencé lañu tak suñu ngemb parce que ñun défena ni ñoy soldats maladie épidémie yépp suñu mbir la ñu am comité de riposte ci tous les quartiers nak ta baajéni créer ko and ci ak plateforme bu yop ak mairie bi ak district ñu di ci liggéey bob ba tay tamit mais gis nañ ni suñu district mo gëna touché parce que suñu district mo ëpp lu muy dépister suñu médecin chef dafa dynamique parce que du tok di xaar di ragal fièvre bi wala mu baña dépister ñi nga xamanteni fi la nit ñi nek fi ñu touché ak ñu dëkkanté tax xamna ku ne yok ni ñu mel ak ñu dëkké ño ëpp lu ñu dépister motax ño ëpp malade yo xamanteni positif na suñu cas communautaire aussi di feñ waye mi ngi ci bay waram ak ay acteurs de santé ñu nit duñu man lu dul taxaway bobu ñu taxaw ko pour ñu xex covid ba man fi juggi xex corona bi lé réw mi ni lañ ko bëggé and mbolo moy suñu doolé fièvre bangi lambé Tinyu gana gang, mbolo moy dole, len ko song dan. Bien, halel, reuni, ni la ko beke, wow. Kailin, mkherbi, man na wow. Coronavirus bi waru fi law, dafa sop sew yow dangerous gaw. Mi ngi ray ay mak te du bal ndaw, anando fagaru Jim dal non bobu legi ñi ngi wax me taxul ngeen def bi le febar mi ngi raye mi ngi walé mi ngi jëlé mais la mo gëna yomb yow nga tok sa dal ngeen nga muccu muccu